mbokku téléspectateurs yi ñu ngi leen di nuyu di leen sant comme bés mu nekk si waxtu bi ñu ngi am mbégte ñëw sédd wax yéen xibaar météo yi li gën a fës si xibaar bi mooy taw yi ñuy xaarandi taw yi nag ñu ngi koy xaarandi tey su guddi dem suba si taw yooyu tamit dinañ des si weekend bi rawatina si journée samedi bi ñoom nañu xaarandi taw si gox-goxaan yëpp. wante su ñu demee si dimanche bi taw yi moom fu muy gën a bëree mooy si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi nañ xool suñu naatal satellite ni muy càmbaree niir yi si Afrique sowu jant nañ gis ni que tey si guddi am nañ ay niir yi nga xamante ni ñu ngi koy xaarandi si penk réew mi niir yi nag si goxu Mali bi lay jógee di wàlli ñëw si penku réew mi niir yooyu nag ñu ngi koy xaarandi si guddi si mu wàlli dem si digg réew mi ak si sow réew mi suñu xoolee si journée samedi bi foofu am nañ benn circulation cyclonique bi nuroo calluweer boobu nag day andi taw yi si côté ouest pays bi mooy si sow réew mi andi fa ay taw yi àndax dënnu loolu mooy jox si wàllum prévision tey si guddi dem suba si li ñuy wax instabilité bi nag si penku réew mi lay jógee foofu ñu ngi fay xaarandi ay taw yu àndax dënnu rawatina si gox-goxaan yi nekk Kédougou Tambacounda Bakel dem ba Matam taw yooyu nag nañu wàlli si guddi si laal gox-goxaan yi nekk si bët saalum réew mi yëpp diggante Ziguinchor dem ba Kolda ak si digg réew mi dem si bët gànnaar réew mi ak si sow réew mi nañ gis ni que si digg réew mi dem ba si sow réew mi foofu nañ fa xaarandi ay asamaan bu bëri niir si guddi si te niir yooyu mun nañ jox ay taw yu yamamaay point de vue température pour tàngaay bi nag dina wàññeeku si guddi si rawatina si penku réew mi diggante Kédougou Tambacounda Bakel dem ba Matam foofu tàngaay dina ko wàññeeku ndax taw bi foofu lay tàmmalee nañ gis ni que Kédougou ak Bakel ñoom ñoo am température yu gën a ndaw foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak ñett wante suñu demee si bët saalum réew mi diggante Ziguinchor Kolda dem ba Tambacounda ak sa digg réew mi suñu xoolee gox-goxaan yi nekk wetu Kaffrine foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak ñeent 20 degré ak juróom diggante Fatick Diourbel dem ba Louga suñu demee si sow réew mi nañ gis ni que Mbour tamit ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak ñeent 20 degré ak juróom si gox-goxaan yi nekk wetu Thiès Dakar nag ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom benn suñu demee ba Ndar tamit 20 degré juróom benn li ñu fay xaarandi moom ak gox-goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi rawatina si gox-goxaan yi nekk wetu Podor foofu tamit ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom benn suñu demee suba si ngoon si foofu taw bi nag dina desandi bu baax a baax si biir réew mi foofu nañ am lu ñuy wax instabilité généralisée nañ am ay perturbations yi nga xamante ne dina laal dëkk bi yëpp rawatina si bët saalum réew mi ak si digg réew mi perturbation bi nag dina évoluer wàlli dem si sow réew mi nañ gis ni que journée samedi bi moom taw yi nañ bëri si biir dëkk bi loolu nag dina faral wàññi tàngaay bi dina wàññeeku bu baax a baax rawatina si gox-goxaan yi nekk si bët saalum réew mi diggante Ziguinchor ak Sédhiou foofu Ziguinchor mooy am température bu gën a ndaw bi foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom-ñaar 20 degré ak juróom ñeent ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk Sédhiou suñu demee Tambacounda tamit ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom-ñeent fanweeri degré si Kolda fanweeri degré si ak benn si gox-goxaan yi nekk wetu Kédougou wante suñu xoolee tamit si penk réew mi diggante Bakel ak Matam foofu température bi wàññeeku na bu baax a baax foofu ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak ñaar si Matam nañ xuus dem si penku réew mi gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi tamit nañ gis ne que taw yi dina wàññi température yi Mbour nañ fa xaarandi 20 degré ak juróom-ñeent fanweeri degré si Dakar fanweeri degré tamit si Thiès suñu demee ba Louga ba Saint-Louis tamit foofu ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré suñu demee ba si bët gànnaar réew mi gox-goxaan yi nekk Podor foofu nañ gis ne que température bi wàññeeku baax baax suñ ko nattee ak lu ñu amoon démb ñu ngi fa amoon fanweeri degré ak juróom-ñaar tey nag suba si samedi bi ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak ñett loolu mooy woon ni tàngaay bi wàññeeku na bu baax a baax si gox-goxaan yooyu kon mbokk yi si tënk tey su guddi dem suba si ñu ngi xaarandi ay taw yu àndax dënnu taw yooyu nag nañ tàmbali si penku réew mi di wàlli dem si biir réew mi taw yooyu ñu ngi koy xaarandi tamit si suba si gox-goxaan yi nekk si soo réew mi taw yooyu tamit comme niñ ko waxee si journée samedi bi foofu taw yi dinañ généraliser wu dina laal gox-goxaan yëpp yi nekk si biir dëkk bi
si dimanche bi nag taw yi dinañ wàlli dem si wetu tefes bi gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi foofu la taw yi di gën a bëree loolu nag dina tax température yi dina wàññeeku bu baax a baax si week-end bi kon mbokk yi li la ñamoon pour jox leen si xibaar météo ni ngi leen di dox di daje ba beneen wasalaam